Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. salaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV tey nag ñu ngi fii nii ci rond point Liberté 6 donc ñëw assister li nga xamante ne bi mooy ndogu bu Paradise Family. Paradise Family nag comme ni ngeen ko xamee di structure boo xamante ne bi donc à but non lucratif mais aussi di ñuy yëngu ci ay social di faral di def ay social ci lu bëree bëri laataa loolu dañuy dugg léegi gisanteeg ñoom waxtaan ak ñoom mais dès sunu micro ki nga xamante ne bi mooy présidente bi mu gën ñu expliquer par rapport à beaucoup de choses li nga xamante ne bi moom moo tax association bi jóg. li ñu taxawal nii mooy Amina Sy Torodo nag moom mooy présidente Paradise Family. Amina ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Setsima TV tey ñu gis ngeen organiser ndogu donc damay boole nuyoo bi ak question bi déjà lan mooy Paradise. salaam di leen nuyu naa la nuyu waa Paradise ñëpp di leen ziar di leen bëggee di leen kontaanee bu baax macha allah di kontaan tey ci ñëw teew fii mu nekk le 1er mai ñu commencé si ndax suñu social bi ndax waa Paradise Family ñoom ñoo ko def yaa ngi waa Paradise Family ndax ay groupe jeune la ñoo xamante ne dañoo ñëw rek boole seen doole comme ni ñu koy wax l'union fait la force su ñëw def pour dooleel Xaadim gi di jënëmb moom nga xamante ne moom mooy borom Témoin FM du noonu borom 107.0 waaw tey nag ñu ñoo fi dajee comme pour une première def social waaw kon nag xam ngeen ne comme ci weeru koor la ñuy nekk dañuy ñëw ñu boole ku nekk indi sa juróom sa ñaar dërëm daal di koy def ñu xool lu ñu togg rek daal di koy jox jaamu yàlla yi nga xamante ne ndogu dee di fekk ci mbedd mi wala ñi nga xamante ne amuñu du ñu ndogoo loolu moo tax tey ñu œuvre pour social bi commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim fas yéene ko jeexale ci alhamdulilahi rabbil alamin mu bañ a nekk rek ci at bi kese chaque année incha allah bu nekkee ñu ngi dund yàlla di may kattan rek dañ koy def incha allah. merci beaucoup Amina. ki ñu taxawal nii nag donc mooy Ndoye ñëpp xam ko ci Paradise Family mën naa ni sax moom mooy initiateur bi ki créé Paradise Family. Ndoye tey li mooy seen première acte social bu ngeen posé ginnaaw ba Paradise dafay nekk kër goo xam ne dafay yëngu ci social donc di def ay dons mais aussi nekk ci ginnaaw benn animateur alors tey seen première activité sociale lan nga yëg. waa DJ maa ngi lay ziar bu baax a baax di la sa wàccuwaay di am contentement lool. ci teewaay gi nga teew fii ndax bu la neexoon doo fi teew sax ndax di nga ne booy yi nii mooy loolu te amaana lii lépp yow la di am contentement goo xam ne tamit li ñu def nii social bu ne social mooy dimbali nit ñi pour ndogu parce que yëkkati alal rek di ko jox ni rek loolu xéewal la di am contentement trop nag trop si gars yi ñoom ñëpp daal maa sa spécial daal ndax li ñu def nii dafa rëy ci man maa ngi damay liggéey maintenant mbaay yëpp ngir ñoom. d'accord Paradise kër gi donc ginnaaw action sociale yi lan la lay jàngal nit ñi xamante kii par exemple mi ngi jóge Tëngéej kii jóge Nord Foire kii jóge ba Yéen loolu nan ngay dundee mbégte boobu. non Paradise nag Bamba na ci am lépp bu ko doon wax fii du jeex xamante bi yëgante bi jàppante bi deflante bi ne si suuf te lépp na ak grâce yow la. da si am contentement trop ñu jóge ba Tëngéej Yeen Pikine Géejawaay ñëpp bàyyi seen yitte ñu koy bëgg di ko def rek ay chaque année rek ñu gën a jàppante bokkante ñu xam ne ñoo bokkul bëgg na kon dañ ko war a mën a téye waaw. merci beaucoup Ndoye. ginnaaw bi nga ñëwee assister ndogu bi jóge ba Yeen lan nga yëg. kontaan rek Xaadim dañoo kontaan te dañoo fier bu ñëw rek def ndogu bi ak yéen ànd ak yéen def ka di ñaan déwén ñu romb fii macha allah. ñu ñuy dégg ci leneen yow it yàlla yokku la ba nga weesu fi nga nekk macha allah lay ñaanal yokkute bu baax kontaan nañ nag ndax saa yu xëyee di gën a xam ay nit rek dañ naan yokkute la te yaakaar naa ne yow loolu si ngay dox kon dañ lay ñaanal bu baax a baax li nga bëgg yàlla defal la ko. merci beaucoup soxna Thiar yow ginnaaw bi nga nekkee président comité d'organisation bi tey ngeen ak organiser li nga xam ne yombul en période de Ramadan ngeen dimbali jaamu yàlla yi déjà lan mooy idée bi fan lay jógee. asalaamaaleykum maa leen nuyu di leen ziare lu bëree bëri waaw ndax affaire bi moom daal idée bi daal ci gars yi la ndax gars yi waa Paradise la ndax lépp dañ naan Xaadim Gueye la bu nekkoon Xaadim Gueye idée bi yëpp duggee ndax idée bi daaw la woon ak confinement bi am après nag ren nag moom mu am dañ naan confinement bi amul dañuy sant yàlla bu baax ñoo def ko nag gis nga lii yokkute la rek gis nga lii yokkute la ndax lii métti na méttiwul
ndax bu jaamu yàlla yi ngay fekk ci mbedd mi ñoo xam ne sax yàlla xam ne ne boo leen rombee yoruñ sax luñ dogoo nga jox leen lii rek ndax seen xol bu seddee rek yàlla xam ne yokkute rek lay doon ndax koor ren moom loo ci def ren ba déwén rek da nga koy yokkute loolu dong la. mën nañoo jàpp ne Paradise Family dafay gën di dox ci social saa su nekk. waaw day gën dox social saa su nekk moom wax dëgg te yàlla affaire bu rafet la kontaan nañu bu baax waa gars yi yëpp ñëw affaire bi nag du président organisation métti na méttiwul ndax président organisation boo ci nekkee gars yi ñëw nañ jàppale la ci bu leen neexoon gars yi ne comme que yaay président organisation bu leen neexoon seen yoon du ci nekk wante gars yi ñëw nañ jàpp ci wax dëgg te yàlla affaire bi daal macha allah daal. Merci beaucoup Ahmed Capo. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.